mbokk yi amaan nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi li si gën a fës nag ay taw yu yëmbambaay dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg ca àllarba ja waaye bu ñu ñëwee ëllëg sa àllarba ja dinañ xaarandi ab tàngoor si biir réew mi tàngoor soosee nag dina gën a tar si diwaan yi nekk si bët gànnaar digg réew mi jëm ba ci penku réew mi bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi wan ay ndiir yu oyof lu ko dalee bët gànnaar ñëw ba si digg réew mi waaye bu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi naataal ji mu ngi wan ay ndiir yu takku ndiir yooyee nag mun na indi ay taw lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey jëm ëllëg sa fajar ñu ngi xaarandi ay taw yu yëmbambaay lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou bu ñëwee si diwaan yi nekk Kaolack Kaffrine Tamba dem Bakel foofee nag ay ndiir dinañ fa doxantu waaye ay ndiir yu oyof nag dinañ doxantu si diwaan yi nekk bët gànnaar ñëw ba diwaan yi nekk foofee sa Ndakaaru tàngoor guddi si nag dina desandi si réew mi daanaka ab tàngoor guddi la ñuy gën a nemmeeku lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ndax température yi dina jógee si ñaar fukki degré ak ñett dem ba ñaar fukki degré ak juróom-benn si diwaan yu bëri si biir réew mi ñaar fukki degré ak ñaar dinañ ko xaarandi seen Ndakaaru Kaolack ak Bakel waaye ñaar fukki degré ak juróom-benn comme nu ma ko waxee nañ ko xaarandi si diwaan yu bëri yu mel ni Ziguinchor Sédhiou Kolda Kaffrine ñaar fukki degré ak juróom-ñett dinañ ko xaarandi si Tamba dem Kédougou waaye fanweeri degré ak benn mooy doon tàngoor si gën a tar ñu ngi koy xaarandi foofee ca Matam ëllëg ci àllarba ji nañ gisandi ab tàngoor mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi bu la nga ko gisee ni ngeen gisandi ndiir yu ànd ak jant bu ànd ak ay ndiir la ñuy gën a xaarandi si diwaan yi nekk si biir réew mi lu ko dalee bët gànnaar réew mi ñëw ba ci bët saalum réew mi daanaka ab tekkaaral sax la ñuy xaarandi ëllëg ci àllarba ji si diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi lu dul Kédougou foofee tamit dinañ fa xaarandi ay taw yu yëmamaay lu des ci réew mi daal ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi ak tàngoor su tar soosee nag dinañ ko gën a nemmeeku si diwaan yi nekk Louga Linguère Podor Matam dem ba Bakel Tamba ndax tàngoor si dina jógee si ñeent fukki degré ak ñaar ca Louga dem ba ñeent fukki degré ak ñett foofee ca Linguère ak Matam fanweer degré ak juróom-ñeent dinañ ko xaarandi si Kaffrine Tamba dem Bakel waaye ñeent fukki degré ak juróom mooy doon tàngoor si gën a tar ñu ngi koy xaarandi foofee ca Podor lu des si réew mi tàngoor si dina fa desandi waaye tàngoor si yëmbambaay lay doon ndax fanweer degré ak juróom dinañ ko xaarandi si diwaan yu bëri yu mel ni Thiès Mbour Fatick waaye fanweer degré ak juróom-ñaar dinañ ko xaarandi ca Diourbel bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi foofu tamit tàngoor su yëmbambaay dinañ ko fa xaarandi fanweer degré ak juróom-benn sa Ziguinchor fanweer degré ak juróom-ñaar sa Sédhiou sa Ndakaaru tamit tàngoor si dina fa yegg si ndax ñu ngi xaarandi fanweeri degré ak ñaar foofee sa Ndakaaru mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni lu ko dalee tey si guddi yi jëm ëllëg sa fajar ay taw yu yëmbambaay dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou lu des si réew mi ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi waaye tàngoor guddi si jëm fajar si dina desandi si biir réew mi daanaka tàngoor li ñuy gën a yëg lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si gox-goxaanu réew mi ëllëg ci àllarba ji tàngoor si dinañ wéy di ko nemmeeku si biir réew mi tàngoor si sax dina dem ba yegg si ñeent fukki degré ak juróom foofee ca Podor mbokk yi lii moo gënoon fës ci ay xibaar météo ñu leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam